waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. kooku de waxinam xëy na moom moo déggee loolu xëy na su fekkee fekk na Cheikh Moussa wax loolu xëy na kon moom moo ko déggee noonu boobu waaye man de wax dëgg yàlla ci ronam laa nekk ba ni muy génne àdduna déggewuma noonu mu waxee ko noonu loolu daal wax dëgg yàlla daal déggewuma noonu man daal mosuma déggee noonu nit yàlla nag mën naa waxee nu nekk waaye loolu daal man daal fekkee dëgg la ñuy wax loolu daal dégguma fu mu ko wax dégguma ko nettali maa ngi koy door a dégg léegi nag dafa mel ni moom ñi fekkeewul ñoom dañuy gën di wax lekk moom daal mos naa wax de taalibe yu mag ñi nga xam ne dañ ko daan liggéeyal benn bés ñoom ñu liggéey ci boobu day tàmbali boo ñun ñi sax dama guñ ko mu liggéey ba wàcc boobu day door a yëkkati mbir mi pour won leen ne taalibe ci kanamu sëriñam du liggéey rek lay àndeek moom loolu de waxoon na leen ne bi xam-xam bi feeñoo waxoon na leen ne képp ku ma doon liggéeyal toogal laaj leen ma li ma leen yoreel ma jox leen ko loolu mooy xam yàlla moo taxoon wax na loolu waaye ñooña nag ñoom dañu nekkoon ci kanamam di ko liggéeyal te joxul leen dara laajuñ ko dara ñu ànd ak sëriñ lantu rek loolu la waxoon bi mbir mi feeñee nag biñ liggéey bu wàcc man sax booba ñun ñëwagul waaw sax moom ooteem bi yëkkateegu ko déedéet waaye nag bi mu tàmbali na yëkkati gannaaw dafa tàmbali yëkkati nag mu ne leen képp ku ma doon liggéeyal bu ma liggéeyat laaj leen ma xam-xam bi ñu ngi koy liggéeyal laajuñ ko dara léegi nag mu ne ku ma doon liggéeyal léegi bu ma liggéeyati laaj ma xam-xam bi looloo tax waaye amaa nag mu ne koo xam ne liggéey moo la fi taxoon jóg ki fi xam-xam tax a jóg daal mooy mbir mi déet loolu moom wax dëgg yàlla man daal dégguma daal mu wax loolu lii daal moom wax na ko loolu itam ñale la ko daan waxee ñun nag biñ ko oyusee wax nañu ne fasu naaru góor laa yor goo xam ne wax nañu ne fasu naaru góor laa yor rusuma koo lebal kenn xam naa ne képp ku ma lebal soo demee ci course gi yaay dawal te boo dawalee da nga ñëw fay si kon kooku wax na la ne li ma la jox da nga may fay da nga may liggéeyal wala nga jox ma kooku wax na la ko carrément fekkee dégg nga dara loolu moo ko wax li ma leen di wax ne yóbbu leen ko fu nekk da ngeen nañ li wax ne sëñ bi moo wax lii wax dëgg wax na it ne taalibe sëriñ dafay def nga def sëriñ def saa rokki mi rokk daf lay pol sax la ko jëfandikoo gannaaw ba mu waxee wolof saa rokki mi rokk loolu ci kër banu laa dégg woon mu wax mu ne sëriñ daay def nga def waaw sëriñ ba la defalee itam yaa koy defal saa rokki mi rokk booy def rek ma def loolu la doon wax moom sëñ bi loolu kon ku ne dàq na def ji kon kooku dafa bañ a def ci xolam rek te xamut ne jëf soo rafetalee sa kàddu jëme ko ci Cheikh Moussa jëfal nga ko soo ko yëngatulee jëfal nga ko soo ko waxalee lu baax jëfal nga ko soo ko yaatalee xam-xam ci nit ñi jëfal nga ko moom toog na ak ñu xam-xam mën naa koo lebal ku nekk waaye barke yéen a koy liggéeyal seen bopp kon kooku yàgg nañu xiirtal ne sëriñ taalibe daf koy jëfal su ko jëfalu du am dara moom sax mujj nañu caxal boppam mu ne bu ma dara ci suma bopp sax képp ku ma gërëm nga am barke kon kooku tiktal nañu ne kii dañ ko war a sonnal ku ko sonnal nga am barke lii kon wax nañu ko mas naa wax yi tamit Ousmane Dem mu ne ko yow ci loo ne su ko ooyee rek mu daxal mu ne ko ci loo ne mu ne ko damay wérdi mu ne Ousmane bàyyi leen wérdi bi Ousmane bàyyi leen wérdi ñëw leen liggéeyal ma xanaa xamul leen ne barke soo ko amee xam-xam dina dox bu fekk la fa nga nekk foo mën a ne boo amee barke xam-xam dox fekk la fa kon loolu itam ba tey leeral na ko mu leer nañ kon itamit ku wax leneen nag xam xëy na loolu sa dégginu bopp la bu leen weddi dara ndax dafa mel ni alquran rek aaya daay ñëw indiyaat aaya beneen aaya ñëw indiyaat aaya ñëw gën a koowee aaya noonu la alquran de doxee mais amaa daal lii daal moom mën a ko daal moom bokk na ci loo xam ne daal wax na ko su fekkee wax na loolu it wax na lii loolu nag man dégguma ko waxuma nag ne amul waaye dégguma ko man wax dëgg yàlla ku ko dégg itam te bokk ci ñum yar nga wax ko waxuma nag ñi nga xam ne fekkee wuñ ko waxuma ñi nga xam ne fekkee wuñ ko wax seen waxuma loolu de ki ko wax na wax ci comme ko jële bu fekkee Moussa Touré fekkee Cheikh Diagne la ko jële mu ne jële naa ko ci Cheikh Diagne su fekkee ne ci Cheikh Abdou Ngom mi nga xam ne Cheikh Moussa ci loxoom la des ca ko jële mu ne fekkee naa ko ci bu fekkee ci Serigne Xuma la ko jële mu ne jële naa ko ci moom bu fekkee ci Suley ñaan mii wax nii muy sang ñaan ci la ko jële mu ne jële naa ko ci moom rek loolu mooy wax bi waaye mais moom mënul wér ci ñi nga xam ne dañuy wax seen waxu nii rek
ni wax nañ wax googu wér feeg waxuñ ne jëlee nañ ko ci saaba yi daje ci Cheikh Moussa ñoom ñooy yéen ay suñu saaba waaye ñun nag ñooy saaba Cheikh Moussa ku wax na Cheikh Moussa wax na te waxoo ko ne jëlee naa ko ci Cheikh Moussa Touré wala jëlee naa ko ci diw sa wax googu waxu ngelaw la dangay wax ne wax gii jëlee naa ko ci diw wala jëlee naa ko ci doomam wala jëlee naa ko ci doom yi ay saaba lañ doom yi nga xam ne nag moom dañu fekkee dundam moom ngay jëlee ci ñoom noonu la mbir mi de demee doom yooyu tamit jëlee ko ci doom yi fekkee doom yooyu jëlee ko ci doom yi fekkee dundam sëñ Tuubaa de noonu la mbiram doxee ci mu ngi ko jëlee ci yonent bi nag yéen ñooñu amul dara lu ngeen war a wax ne Cheikh Moussa wax na lu ngeen jëlee ci man wala ci Cheikh Ñaan wala ngeen jëlee ko Cheikh Omar Ndiaye wala ngeen jëlee ko Cheikh Moussa Touré wala ngeen jëlee ko Cheikh Abdou Ngom wala ngeen jëlee ko ci Serigne Xuma wala ngeen jëlee ko ci Ibulaay wala ngeen jëlee ko ci ñeneen su ngeen ko jëlee ci ñooñu it nag da ngeen ay laab ndax li seen su lay wax ndax Cheikh Moussa Touré fekkee na ko Cheikh Moussa Touré mën na ko bañ a fekkee su fekkee dafa tukki woon kon mën na ko bañ a fekkee diir gi mu tukki su fekkee su lay ñaan dafa tukki woon mën nañ ko bañ a fekkee diir gi mu tukki te yónnant la ma waxoon rek man toujours lu bees daay toujours gan wàcc ci man te du may téye dara damay joxe kon nag bu fekkee da ngaa tukki ñaari at mën ngaa fi ñàkk a fekkee lu bari su lay ñaan fekkee dafa tukki moom itam mën naa ñàkk a fekkee lu bari keneen ka bu fekkee dafa tukki mën naa ñàkk a fekkee lu bari waaye ki nga xam ne fekkewul dara wax dëgg yàlla mosul gis Cheikh Moussa ci bëtam ndax xam-xamam moo dox ba fekk ko buy wax dafay wax ci kanamu ka ko jox xam-xam ba mu ne jëlee naa ko ci diw jëlee naa ci diw yéen jëlee naa ci diw ngeen di war di wax su ngeen ne jëlee naa ci Cheikh Moussa direct mën ngeen wax loo xam ne dëppoowul ak lu Cheikh Moussa wax su ma ko déggee du ma nangu Cheikh Moussa Touré su ko déggee du nangu keneen su ko déggee du nangu ah nekk suma taalibe bi nag du tax nga wax loo xam ne ci Cheikh Moussa fekkeewu ma ko Cheikh Moussa Touré fekkeewu ko te keneen nangu ko keneen nangu ko ñu déggal ko déedéet duñ ko déggal de dangay wax jëlee naa ci Cheikh Sang Ñaan wala jëlee naa ci Sang Touré wala jëlee naa ci nangam loolu daal fekk amut wax yi ngeen wax saxut fenn maa leen ko wax jëlee naa Cheikh Moussa waxoon na ne ban Cheikh Moussa waxoon na ne dangay wax Cheikh Moussa Touré nee na Cheikh Moussa waxoon na ne wala Sang Ñaan nee na Cheikh Moussa waxoon na wala sëñ Aad nee na Cheikh Moussa waxoon na wala sëñ Maodo nee na Cheikh Moussa waxoon na wala Seydina Ali nee na Cheikh Moussa waxoon na ne da leen di waxee noonu su ngeen ko waxee ngeen am ndam waaye su ngeen ñëwee ne Cheikh Moussa wax na wala dëgg loolu wax yi ngeen ay wax noonu àndut ak ragal yàlla àndut ak topp yàlla déedéet njuumte bu rëy la kooku nag Sang Ñaan moom moo leen koy wax bés ni ki tey na ngeen ci bàyyi xel bu baax na ngeen ci bàyyi xel bu baax seen waxin yooyu bàyyi leen man nag wax dëgg li may dugg ci audio yi ba dëgg yàlla lii daal moom ci boppam wax na ko waaw moom ci boppam daal wax dëgg yàlla kaddu yi moom wodal na ko yi tamit loo xam ne amul benn wérante loolu daal am na wax dëgg yàlla waaye amaa nag moom fii ku fi toog xam-xam moo la fi bàyyee ku fi toog nanga moo la déedéet xam-xam kay jarul toog bi rëb moom daf dana xam-xam moom boo ñëwee dañ la koy jox nga dem kon lu tax nga toog lan la barke tax nga toog loolu mooy mbir mi di baax kon nag ngeen baal ñu ax te jéggal ñu xam ne daal maa ngi leen di laaxe biir man nag lépp lu ma ci dégg dama leen koy wax man awma parti du ma wax ci Cheikh Moussa lu amut déedéet su ma wax nag mën naa tàng bi nag mooy dëgg rek laa bëgg su ma fekkee nag nga wax noo xam ne du noonu du la neex wax dëgg yàlla ak ku mën a doon man itamit su fekkee mu may nag war na laa neex da nga ne alhamdulilah rabbil alamin man kat nii laa ko jàppee woon waaye ndeke sëñ bi ni mu mii ma jajee nii la Cheikh Moussa Touré bu la jajee waloo mer da nga war a kontaan keneen ku Cheikh Oumar bu la jajee waloo mer waaye daal li ma dégg ngeen di waxee du noonu Cheikh Moussa nee na Cheikh Moussa nee na Cheikh Moussa nee na te yéen gisu leen Cheikh Moussa seenu leen Cheikh Moussa ci zahiratan loolu de mooy tekki mooy wax bu amul rek li ngay wax noonu de mooy wax bu amul rek yow daal waxal jëlee naa ci diw ñu xam ne kooku Cheikh Moussa la jëlee wala nga jël ci ku jëlee ci moom lii mooy wax bu wér bi de boo indee hadis ak ci jamono da ngay wax ne hadis boobu diw moo ko solo diw nag mu ngi ko solo ci yonent bi directement noonu lay demee wala diw solo ko ci moom hadis yooyu nag mooy dox parce que moom daf ne lañ joxoon yonent bi lañ ñu jox arfin loolu mooy yonent laa ci kaw suuf ku nangu loolu moo am ku ko nangu loolu am salaamaaleykum wa rahmatullahi taala ma ne mën nga ko dugal ci groupe yëpp mën naa lii bari na mën naa dugg ci groupe yëpp ñi nga xam ne dañu càqoon bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem de sos seen mbiru bopp ci diina l'islam ñooñu ba tey dafa am ci biir kër Cheikh Moussa loolu nag su amee ñooña mënuñu wax lu sax mënuñu wax luñ dëggal parce que dañu bëgg a dem directement ne ñoom Cheikh Moussa la ñuy wax te fekkee wuñu Cheikh Moussa wax dëgg yàlla nag fekkee wuñu Cheikh Moussa loolu mënul nekk ñi nga xam ne dañu ànd ak yeneen taalibe yeneen sëriñ walbatiku nag seen xel nekk ci leneen mu ñu walbatiku joxe seen bopp ngir seen ñàkk a gëm yàlla bu wér ñu bàyyi sëriñ ba walbatiku di dox di wér amuñ fu ñu mën a jaar ba ne Cheikh Moussa lii la wax ba mu wér
gisuñu Cheikh Moussa jàkkaluñu Cheikh Moussa moom daal ci saabay Cheikh Moussa yi lañ mën a jële suñ jëlewut ci saabay Cheikh Moussa nañ jàpp ne ñuy weddi lañ rek dem taxaw yi fële loolu bu leen leeree tey na nekk dëgg su leen leeree tey na nekk dëgg te li ngeen bëgg a def mënul nekk ñun de defuñ ko Cheikh Moussa maanaam ñun ñu bàyyi Cheikh Moussa ne Cheikh Moussa Touba la jëlee ñu ngi uuti ñu kon ñun dañuy bàyyi Cheikh Moussa dem jëli Touba dem uuti mbir mi Touba xam nga ne loolu suñ ko defee alaku nañ du dëgg du yoon ah Cheikh Moussa moo ñu jox ñu ne léegi comme Cheikh Moussa moo ñu jox nañ fi teg Cheikh Moussa fële Touba la jëlee nañ dem uuti mbir mi Touba loolu de moom ngeen ay wax suñu digganteeg yéen loolu ku ko def doo am dara da ngay daw ba sonn waaye doo am dara billaahi wallaahi taala ñun ñii ku ko ci defoon ne damay bàyyi sa Cheikh Moussa fële walbatiku dem uuti Cheikh Moussa fële man sang ñaan ma ne ma wax loolu wala Cheikh Moussa Touré wax ko wala Cheikh Omar Ndiaye wax ko wala keneen Ngom wax ko wala keneen wax ko mu ne dañuy bàyyi Cheikh Moussa fële dem Touba jëli mbir mi ci Cheikh Moussa lañ naanee waaye nañ teg Cheikh Moussa fële dem uuti mbir mi Touba ndaw jël moom kay dañu mën a ànd ak moom rek suy dem Touba ñu dem loolu rek moo mën a am incha allah loolu daal ku ko def yaa ngi ci yoon ku ko defut yaa ngi ci yoon ngëlmande gii nag ngëlmande ñaar la xam nga da ngaa réere woon yàlla dugg ci biir yàlla nga xam yàlla réer ci biir yàlla nag mooy xamatoo fi nga jaaroon loolu mooy réer ci biir yàlla xamatoo fi nga jaaroon wut yàlla ngay tuñu rek te itam nit ki sëriñ ñun ñii nga xam ne saaba yi yonent bi deful leen dara daf leen defal ñi saaba yi àndaloon defuñ leen dara dañ leen defal ñu dañ leen defal suñ leen teraloon rendi leen sax dagan na xam ngeen li tax dagan naam da ngeen waroon dee rek dugg sawara ñun di Cheikh Moussa suñ teraloon rendiñ sax dagan na ndax dañu war a dee dugg sawara te it yoomal xiyaam yéen ci seen tur lañ leen di oo ñun boole nañ leen ak Cheikh Moussa bu Cheikh Moussa suñ ko oyee ci turam ñun ñëpp ñu oyu yowmal nabduhu kullu unaasi bi imaamihi moo tax ñuy wax ne sëriñ eggul yowmal xiyaam sëriñ daf lay xamal yàlla mu leen li ngeen di wax ñi koy wax yëpp xamuñ li ñuy wax yàlla nee na bés pénc moom yàlla mi gën a màgg ñépp nee na kenn ku nekk ci sa turu sëriñ sa turu njiit la lay oo su la ooyee ba nga ñëw mu ne yow lu mu la xamaloon nga ne yàlla bi la ma xamaloon mu ne yàlla la xamaloon waaw gannaaw yàlla la xamaloon yow loo àndee moom dafa ma xamal yàlla la ma leen doon xamal yàlla mu ne kon jël leen seen téere tey jël seen ndeyjoor yow loo àndee woon ak kii askan laa àndee woon kon loolu jël lay doon mu ne leen kaay leen jaar seen càmmoñ kaay leen jaar seen càmmoñ ñun ñii tey suñ bàyyi woon Cheikh Moussa ne Touba lañ jël Touba la ñu uti mbir mi topp nañu askan xam nga fu ñuy mujjee yoomal xiyaamam suñ ñu ooyee ñu oyu ñu ne lu ngeen toppee woon kii askan rek la ñuy wax xamal nañ la yàlla ba pare ka la xamal yàlla mën a too koo fay bàyyi leen neewal sëriñ yàlla moo koowel sëriñ nee na bés pinc ci seen turu sëriñ li la leen di oo bés pinc yow mën na doo kullu unaasi bi imaam yi kon buñ ko caaxaane alquran moo ko indi mu leen nañ kenn ku ne ci turu njiitam lañ koy oo bés pinc kon nag bàyyi leen xel ci loolu alquran wax na mu leer te Cheikh Moussa mooy alquran jëmmal na ko kon nag lii mooy mbir li ma andee nag yéen ay suma yéere man maay seen jëm mooy jëmm ji ñun ñoo yéere ni ku ko saganee nag da ngay daal bu leen jaawale mbir mi mosu jaxasoo dafa tegu ci yoon wu leer nañ lii daal mooy mbir mi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat.